Assalamualaikum. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Mawlana Muhammadin wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa habdi bi jahi ma taysiran jamil muahid. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaram Cheikh Ibra. waaw damay def waxtaan bu gàtt si wakkaana jëkkoon naa ko def sànq sax waaye dama aal woon man naa bàyyee naa ko dindi ñu ma koy yónnee ñoom dama ko dindi nga def giif ndax xas dëgg dafa ma eggaloon sànq bi ma koy nafar fu kawe waaye comme que dafa doon sama wëllëre ma yàgg ak moom ma ne naa am fu ma si egg tuuti si ngir ëllëg tamit àdduna lu mu gudd gudd xam naa suñu waaja suñu sang bu tedd ba sëñ Abdourahmane Mbacke dafa ne choko rafet xas da googu bés bu fi jógee ku mun jàngal na ko jàngal waaye man bés bu ma yàlla defal bu mu jógee fi mu xaddamaatu xidma wala waxtaan xakkar ay naa nas moom leen lu si waaye jotam may ko dama ko su dégg su fàttali ko audio bi may def ak vidéo bi dama ko jàngal defal ma ko addiyee Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Rafal muy mu xaddamaatu xidma wala waxtaan xakkar ay naa nas moom leen dafa am nag lu may baaxantal si xas dëgg yi si leen li si nekk li si njëkk mooy ñetti bayit yoo xam ne damay gis ñu bëri xam naa ne dañ ko dul teewlu waaye dafa am suñu pas-pas suñu digganteem ak Sëriñ Tuubaa dañ kaa war a roy si jëmmam ci digganteem ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam am na mbind yoo xam ne Sëriñ Tuubaa su ko daan bind soo xoolee sa fu mu ko bind page originale ya si téere yooyu yu ma si jot a gis su demee ba di ko xob bi wa di ko wëlbati da ngay gis ni day julli si yonent bi si taatu xob ba day def saata bu gàtt si yonent bi taatu xob di soog a bind eggale la muy bind ba pare soog a def joxoñu baat bay dem te du si bay lu ñu baaxoo si mbind dañuy gis ñi def joxoñ bi xam ne moom daanaka su daan tourné page sax si la muy def da si julli si da koy booleeg julli si yonent bi ngir pas-pasam muy bayit bi kaafa an yi man maa lahu kufan ahad bi maa li hay saaqa kula man jahat akramani bu hul wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad naajaani allah mukarram samat te naajaan bihi kafaani al kamat ñetti bayit yi de maa ngi xamal mbokki taal bi nga xam ne ay wëllëre lañ te ñu si soppee wakkaan xakkan du romb bayit yi te jàngaloo lixlaas jàngal lixlaas daf ko addiyee Sëriñ Tuubaa si man si sama pas-pas man wax ma ne ku koy def mais man si man pour ma ñàkk pas sama diggante ak Sëriñ Tuubaa wala ñàkk xam Sëriñ Tuubaa kaafa ani man ma lahu kufan ahad bi ma li hay saaku kula man jahat xul wallahu ahad allahu samad lam yalit walam yulat walam yaqul lahu kufan ahad akramani bi xul wallahu ahad rabbi walam yakun lahu kufan ahad xul wallahu ahad allahu samad lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufan ahad naajaani allah mukarram samad te naajaan bihi kafaani al kamat xul wallahu ahad allahu samad lam yalit walam yulat walam yakun lahu kufan ahad murid bu nekk sa Pastef woon a toll soo egsee si fii li Sëriñ Tuubaa wax ni suñu borom teral na ko si wax ki muy wax laa ilaaha illa akramani teral gi ko yàlla teral mi ngi ko la ko jur mooy di wérd ak di wax laa ilaaha illa ak kennal yàlla yow nga xam ne kon Sëriñ Tuubaa ku bëggoon xul di wax xul wala ahad maa ngi jub fam liggéey bi doon def si laa ilaaha illa ak Sëriñ Tuubaa xam naa loolu mu jàpp di wax xul wala ahad si loolu xul wala ahad si loolu la ko yàlla dafa lay teraanga gi mu ko teral yëkkati darajaam may ko yam koy may kon yow nga egg ba fu muy fàttalikoo loolu yaakaar naa ni sa pas-pas ak sa cofeel ak sa bëgg si Sëriñ Tuubaa war na jàngal ko fa benn li xilaas defal ko addiyee ndax eggale yéeneem su doon dund fi ñu toll nii ba egg si woon fii moom da koy waxal boppam Sëriñ Tuubaa su doon dund fi ñu toll nii te mu ngi fépp sax waaye si saayir ba egg si fii day waxat xul wala axat sa eggoon si bayit bi ndax saar woowu fa mu ko toll woon léegi nag bii nag ñetti bërit la yoo xam ne mi ngi siy fàttaliku kenn suñu borom googu si ñetti bërit yooyu nag soo ko boolee ñetti xilaas muy kaamil ñetti xilaas nag boo jàngee wakkaan xakkan jàng kaamil jox ko addiyeb Sëriñ Tuubaa loolu day gën a barkeel jëf ji loolu tax ma ni sama pas-pas man bu ma egsee si bërit yi si diggante bërit yi naa si rab wakka kii lixlaas si diggante yi daf ko addiyee Sëriñ Tuubaa mu ñetti lixlaas yoo xam ne bu ma jàngee wakkaan xakkan te ay at a ngi ni ma koy def jéggal si wax ji ndax du ay jëf ju ñuy feeñal di ko def addiyee Sëriñ Tuubaa te maa ngi ñaan mu nangul ma ko waaw kon bokk ndegam moom rek lépp lu mu am ak teraanga ku ko yàlla defal si kennal ko si saar woowu la ko yàlla defalee
fu ma dégg muy wax si saar woowu naa ko fàttali daa jàpp ne moom su doon dund dina ko tari ma taril ko jox ko addiya. waaw duñu dillewaat nag si xadis yi nga xam ni rasulullah sallallahu alayhi wasallam wax na ko si lixlaas li si gën a gàtt mooy képp koo xam ne da nga koy jàng te bëral te di ko def malaakab suñu borom yi ak yàlla si boppam ak anbiya yi képp koo xam ne am na cox si suñu borom ñoom dañ lay soppal suñu borom di la bëggal suñu borom malaaka yi ñoom ginnaaw sopp ki dañuy dem suñu borom di la fa tagg si naan di tagg sa di la fa waxal ay baax ngir yàlla nangu sa mbaax. kon jàng Ixlaas dafa baax di ko tari dafa baax rawatina nag di ko taril Sëriñ Tuubaa di ko jox addiya. waaw léegi nag fi may dugg si xasida gi nag muy wakkaan xaqan alaynaa nasrul mu'miniin. waaw balaa may jàll Sëriñ Tuubaa am na ay jukki bayit yu ñuy liggéey yoo xam ne ñu ngi koy waajal boo xam naa dinañ ko génn si documentaire bu am solo boo xam ne ay waxtaankat dinañ si waxtaan boroom xam-xam ñun moom xam naa xam-xam dafa néew loolu te gàtt di ko waajal mu jëm si wàllu waxtaanee njëriñu laa ilaaha illallaah. Sëriñ Tuubaa li mu wax li ko nee na suy dugg biir àjjana moom laa ilaaha illallaah la fay duggee laa ilaaha illallaah nag ak suratul Ixlaas gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa mi ngi koy wax si wakkaan xakkan mi ngi mel ne ñaari seex yu bokk ndey ak baay niroo lool tolloo si lépp waaye nag jikko yu wutoo leeral seex gi nga xam ne mooy taaw bi muy laa ilaaha illallaah seex googu daanaka di nga ma laaj nag ñaañooñu kuy seen ndey ak seen baay ñaañooñu nag seen baay mooy tawhid seen ndey nag mooy al islam waaw mooy nangu gi nga xam ne nit ki mi ngi koy nangul suñu borom ngir doon jaamam ak di ko jaamu waaw léegi nag ñaari seex yooyu nag bu leen l'islam ak tawhid juree kenn ki muy laa ilaaha illallaah mooy taw ñaa xam nga seex moom lu ñu seex dina am ko jëkko judd mooy laa ilaaha illallaah waaye nag daa ànd ak tàngoor gu nekk si moom ànd ak ñagu ak kersa ak noppi ak tëju goo xam ne ñooxu ko wala dugg ko wala jege ko te doo am si ay du la laq tuuti dina jafe ndax jikko ga meloo ndaxte ku nekk nag yàlla di midee suñu borom nag def nag si mbaaxam ak si xar baaxam mu suratul Ixlaas indi doon loo xam ne seex bu lawet la seex bu ubbeeku seex bu bëri jàmm seex bu am tawféex boo xam ne nag moom dafa doon tafsirub laa ilaaha illallaah mooy day wane jikkob laa ilaaha illallaah googu meloom gi ak la muy joxoñ ak su mu noon wala su doon wax ak su mu noon dugganteeg nit wala saafanteeg wala dangar googu nekk si moom nekk si moom di nga mën a jëriñoo si moom la ngay jëriñoo si moom la lay tafsiral foofu loolooy Ixlaas diggante laa ilaaha illallaah ak Ixlaas noonu la demee. leen li si des muy si xaside gi waaw muy xaside muy Sëriñ Tuubaa ak xaside yi ak wakkaan xakkan ni mu mel si biir xaside yi tam mu bëgg ko wax xam naa ni fa laay jeexale xasida bu wakkaan xakkan ni mu mel si xaside yi Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee dafa fekk tabaxub lislaam gi nga xam ne moom la Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam taxawoon tabax bi am ay yàq-yàq ak ay daanu ñu wax ko yeesal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant ko mu yeesal tabax googu waaw Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam sant ko mu yeesal tabax googu nag ngir yeesal gi nag suñu borom da kaa joxoon ay pikk la ko joxoon ak peel ngir mu gas fondation bi loolu nag moom mooy gàjj gi nga xam ne muy tarbiya pikk ak peel yooyu mooy liy tarbiya nit ñi ak tarbiya taalibe yi moom la doon tarbiya leen ba gas fondation bi loolu doon gas fondation bi muy suñu ñoom maam sëñ Masamba Diop Sam suñu Daaru Assane Ndiaye sa maam Abdourahmane Lo sa maam Cheikh Ibrahima Mbacke Ndaamal Daaru maam Cheikh Ibrahima Fati maam Cheikh Issa Dieng ñu mag ñu baax ñoon sëñ Manumbe tarbiya mu leen doon tarbiya jamono yooyu bi maam Anta Sall demee ba mu taxawal daara yi am Cheikh Anta Mbacke borom dërëm ak ngërëm pikki ak peel yi mooy tarbiya googu moom la gasee fondation wu tabaxub lislaam googu bi mu ko gasee nag ba noppi ba gas tabaxub lislaam googu ba noppi muy gas fondation bi tabax bi nag war a taxaw suñu borom nag ne ko ciment bi nag maa la koy livré ko ciment gi nag muy alxuraanul karim mooy ciment gi ñuy tabaxee mooy alxuraanul karim nag moom mooy ciment bi tabax googu ñu ne kat tabax kat dina soxla dina soxla fer dina soxla ndox mu ne ko fer gi bet moom mooy xadiisu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom la nga koy boole ñu ngi ko dojeek ndox meeg li si des mu ne ko doje ak ndox yi ak li si des nag moom mooy iman ak ixsaan waaw mooy iman ak ixsaan ay ndox mi waaye nag doj moom mooy iman moom la ñu xooyalee tabax boobu mélange bi léegi nag mu des nag léegi fi mu toll nii nag couler fondation yi bu nee ba couler fondation yi nag mu jël nag téere gu mel ne Moukhaddamatoul Khidma nag teg ko moom mooy fondation wu tabax googu
ñu ne kat léegi nag tabax gi tam fondation yi taxaw na kat fi mu toll ni poteau yi dañoo war a taxaw ak lento poteau yi dañoo war a taxaw mu ni poteau yi nag mu ne waa poteau yi nañ indi Fawzeyni nañ indi Fawzeyni mu ne nañ indi Fawzeyni nañ indi Taysir nañu indi Bidaayat Xidma nañ indi xasida yi mel ne Wasilat Rubuux ñu indi ko teg ko ne Mafatihul Bichri Kubra teg leen ñooñu doon poteau yi bu ñu tegee ba bu jeexal fondation nag ñun nag dañuy soxla ay briques briques yi nag mu ne ana wakkaana brique mu ne ana mandabul mu ne ana mandabul shifaay mu ne ana sindiidi mu ne ana këbal xam naa mu ne ana yeneen xasida yi nga xam ni waqaani mu ne ana yasuru yooyu ñooy briques yi nga xam ne ñoo composé bâtiment bi mu ñu tegle briques yi bu ñu teglee briques yi nag ñu ne brique bu ñu teg wala am ciment bu ko raax xam nga ciment ba moo doon alxuraan bañ ko jaxasee bañ jëlee suuf sa boole ko ak doj ak ndox ak yooyu ba jaxase leen ñun nag loolu nag bañ ko jaxasee nag jaxase ko mooy jox leen mooy la yàlla gi ñoon ne moo ko warlul jullit muy taxawu leen ak den ndamal ak den dimbali muy wakkaan xakkan ay naan so moom ne mooy mélange boobu nga xam ne moom la ñuy def ngir boole si brique élémentaire yi nga xam ne mooy tawaxal brique édifice bu Serigne Touba googu ngir boole édifice Serigne Touba googu wakkaan xakkan nii nga xam ne noonu la ciment di mel di boole brique yi noonu la mel si biir xasida Serigne Touba yi bu ñu noppee ba noppi nag ñu ne tabax bi daa ngi bëgg waaj a pare waaye dañoo war a jël fi mu toll nii defar dal bi defar plafond bi ba mat ko mun nag dañ jël nag mooy bu xudóos xam ne téereb tawxiid googu mu doon nag li nga xam ne mooy dal bi mooy plafond bi yiir lépp bu muy yiréer ko tabax gi ñu ne ndépp naam ñu ne tabax kat day soxla fi mu toll nii kat ay fenêtre ak ay bunt mu ni kat bunt fenêtre rek fenêtre yi nañ jël Jaalibatul Maraaxib ak Mafatihul Bichri def ko mu doon fenêtre tabax boobu nga xam ne foo si ubb rek da lay jox dafa am fu mu lay jox ak di la ko joxoon ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ndax mu doon li nga xam ne mooy moom fële féex mi ak mbég mi ak leer gi di duggee si biir kër gi ñu ne waa bunt bi boobu su boobaa moom lu muy doon mu ni kat bunt gi kat damaa bëgg képp koo xam ne nag da nga see war a jur teg ko si mu doon li nga xam ne mooy Masaalikal Jinaan di Tazawudu Sixaar Munaawirus Suduur Jawharatul Nafiis nu téere fiq yooyu nga xam ne mooy bunt gi nga xam ne moo lay dugal si tabaxu Sëñ Tuubaa mooy na ngay sellalee na ngay xamee say charte l'islam ba mën a fexe ba mën a jaamu yàlla jaamu goo xam ne nangu nañ ko kon loolu mooy liggéey bi tabax bi sax tabax bi noppi nag léegi nag mu des finition beeg yi si des nag finition beeg yi si des nag mooy loolu nag mooy sant gi nga xam ne moom nan ñuy sant si biir wakkaan xakkan nag moom lañ sëñ bi jëmale kon ñu ngi sant bu baax nga xam ne sëriñ bi moom xasida gi daa bokk si kéemaanu Sëñ Tuubaa yi ndaxte sëñ Modou Moustapha ak sëñ Fallou nee na ba saa di taxaw am na loolu Sëñ Tuubaa loo xam ne duñ ko mos a di ŋàng di ko ubbi di ko wax kenn si kaw suuf amul doom amul nit lu mu jóge na leen ko Sëñ Tuubaa waxee noonu yow ma xiyaama dañ koy génnewaat la mu war a doon nag ba xasida gi loolu ku doon yéeme ba xale foofu Sëñ Tuubaa gu fi toog di wax si xasida googu kon xasida googu kenn xamul lu mu doon kon wakkaan xakkan nañ ko fonk xam ne xasida goo xam ne la fépp fu ñu koy jàng fépp fu ñuy jàng xasida googu ay du fa am bekkoor du fa am waaye xéewal gu suñu borom di wàcc asamaan balaa muy daanu si génn suuf sañuy jàng wakkaan xakkan la ko suñu borom di njëkk a tàbbil waaw wakkaan xakkan dafa bokk si li nga xam ne fi mu toll ni bokk na si li nga xam ne fi mu toll nan naan tofati dafa góor yàlla waaye yéegal nit ba mu làq li gën a kawe muy ngërëmal yàlla wakkaan xakkan mu ngërëmal yàlla nag du waxtaan si day jafe ndaxte dafa yaatu te mënoon a jël ay bési audio waaye ngërëmal yàlla moom li ko gën a gaaw a joxe mais wakkaan xakkan ridwaanillaahi moo ko gën a gaaw a joxe kon xasida gu ñu war a fonk la xasida gu ñu ko war a murit warut a jóg bés te jàng ko xanaa xëy na am leneen loo xam ne xëy na gànt la rek la te yéen yàlla gànt yooyu suñu borom wakkaan xakkan soo ko saxoo suñu borom dina mahabilaay wa maha amradi wa biiri daa tan xaat li axraadi suñu borom dina su musal waaw kon ñu gën a farlu si xasida rek gën a xam ne xasida googu daal xasida gu yéeme la mënuñu see dugg si lépp nag waaw yaqudu lii kun fayakun haaji min kaa bilaahi din wala ta haaji rek dafa doyoon jàng xasida gi waaw naka ba Sëñ Tuubaa di ko indil mbootu kun suñu borom di ko jox waaw waaye xasida gi daf ko rafaatal dafa bokk si xasida gi kun dafa bokk si xasida gi su noonu na jëm kun gisoo ko waaye jëmm ji soo ko bëggoon jàpp ne ko tuj jàppal xasida bu wakkaan xakkan xasida jàpp wakkaan xakkan koo jàpp kun nga jàpp kun ko yàlla na Sëñ Tuubaa boole xasida gi boole ñoo ngërëmal xasida gi te li may fàttali ko rek bés bu ñu demoon ba àdduna suñu borom jële ma fi moo xam damaat xidma ak wakkaan xakkan koo xam ne sopp na ma wala bëgg nga ma sama yërmaande suñu borom tàbbi si ma nag moo ko jàngal boo si mun jàng te boo si jàng yéeneel ma ko defal ma ko addi suñu Tuubaa ak Seex Faal kon xasida gi ñu ngi si yeesalaat suñu bopp di si yeesalaat cofeel suñu bopp waaw sama doom bu jigéen moom laa ko tuddee kon wëllëre googu ñu ngi koy te di ko leb nag na ma lebal xéwal yu bëri yu mun a liggéeyal Sëñ Tuubaa maa ngi koy ñaan xéwal yu bëri yu mun a liggéeyal Sëñ Tuubaa ak dimbali taalibe Sëñ Tuubaa ba ñu xam ne xëy gi ñu Sëñ Tuubaa dink muy xidma te rek dina si mën a digal lépp loo si mun say ngoog sab dal